yaa ngeen jëf yi ñu topp suñu site bii di Rewmi Média dañuy ñëwaat ak yéen ci seen écho du jour ñu doore ko ak ki nga xamante ne si moo di maire bu Agnam Farba Ngom mi nga xamante ne si nag gis nañ ko ne ma nga foofee nga xamante ne si kon moo di ca Dubaï ginnaaw bi nga xamante ne si kon dem na ca Maroc nag di galayaabe nag di yaatayumbe nag di def lu ko neex foofee nga xamante ne si kon moo di ca Dubaï moom mi di Farba Ngom nag ginnaaw bi nga xamante ne si kon dem na foofee daal nee nañu daal li nga xamante ne si kon daal moo la fay def daal nee nañu bu ñu sàgganul dootul dikkaat fi nga xamante ne si moo di ci réewum Sénégal ba tax na nag Sénégal yi bari daal ñu ngi demande ki nga xamante ne si moo di njiital réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence monsieur président de la république mu def ay jéego nag ngir nag indi ki nga xamante ne si moo di Farba Ngom ci biir réew mi ndax kat suñu xaalis bi nga xamante ne si kon nee nañu moo ko jël nag lekk ko mu nekk ci biiram boobu nag lépp nag mu guxiwaat ko nag te fay ko bor bi nag li nga xamante ne si kon moo di ci réewum Sénégal loolu daal Sénégal yi bëgg ginnaaw bi nga xamante ni si kon daal yëgg nañu ne ki nga xamante ni moo di Farba Ngom ma nga foofee ca Dubaï nekk fa nag jëm fa toog ba du dikkaat fi nga xamante ne si moo di ci réewum Sénégal ndax kat tuuma yi nga xamante ne si kon topp nañ ko kon nag mu bari lool jëm ci li nga xamante ne si kon moo di luubal ab xaalis waaye nag di détourné ñi nga xamante ne si kon ñoo ko doon liggéeyal ci li nga xamante ne si kon moo di ay emploi yoo xam ko jëloon na leen lépp nag ñu ko koy toppee moom mi nga xamante ne si kon moo di Farba Ngom daal li ñu bëgg nag nee nañu moo di mu ñibbisiwaat fi nga xamante ne si kon moo di ci réew mi suñu xaalis bi nga xamante ne si ñu ko koy toppee ne moo ko jël daal lépp rek mu génne wat ko ci biiram boobee nga xamante ne si kon ca la nekk daal indiwaat ko fii ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xamante ne si kon daw na kon dem foofee nga xamante ne si kon moo di ca Dubaï nag moom mi di maire bu Agnam di Farba Ngom daal ñëpp nag ñu ngi demande loolee ki nga xamante ne si moo di ci président bi ndax nee nañu nag Farba Ngom li mu dugal suñu xaalis daal dafa bari lool ba tax na nag lépp daal mënuñu ko jéggal mënuñu ko baal ci benn côté li war ci président bi nag na ko def bala ñoo nag wala mbir yi gën a jéggi dayoo wala kon suñu xaalis boobu daal muy rees ci biiram boobee nag muy kàddu yoo xamante ne si kon population bi rek ñu koy yëkkati jëmee ko ci président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence keneen koo xamante ne si kon bëgg na moom it ñu arrêté waat keneen di avocat bi nga xamante ne si moo di maître Ciré Dorly moom mi nga xamante ne si nag avocat la woon ci procès pour Ousmane Sonko bi nga xamante ne si doon na ko ci àtte moom nag li mu bëgg daal moo di ñu arrêté ki nga xamante ne si moo nekkoon président bi fi jógee nag di Macky Sall ndax kat nee na moom mii di Macky Sall daal dafa def li nga xam ne moo di haute trahison moom lañ ko war a toppee ci réew mi waaye nag jëli ko nag fa mu nekk nag indi ko ci réew mi rek ñu àtte ko ndax kat moom bu ñu xoolee li nga xamante ne si moo di dernier jour am yi mu def ci mandaam nag dafa trahir li nga xamante ne si moo di sénégalais yi waaye trahir li nga xamante ne si tamit moo di réew mi kon nag dañ ko war a toppee loolee ndax kat moom dafa salfaañi ak yelleef li nga xamante ne si moo di réew mi di kat bi ki nga xamante ne si kon moo di maître Ciré Dorly avocat bi nga xamante ne si nag siiw na lool ci réewum Sénégal waaye nag li mu bëgg daal moo di kon ñu jàpp kooke nga xamante ne si moo di Macky Sall nag indiwaat ko fii nag tëj ko ci kaso yi nag ndax kat li nga xamante ne si def na ko ci réew mi daal duñ ko baal moom i di kàddoom yooyu kon di kàddu yi maître Ciré Dorly yoo xam ne yëkkati na kon jëme woon ko ci njiital réew mi fi woon di président de la république Macky Sall nag ginnaaw bi nga xamante ne si kon daal nemmiku nañ ne ma nga foofee nga xamante ne si moo di ca Amérique nag toog li ngeen na daal li nga xamante ne si daal moo war kon mooy ñu arrêté ko ndax kat dafa trahir li nga xamante moo di ab population waaye trahir li nga xamante ne si nag moo di am réewam ci kàddu yi kii di maître Ciré Dorly ba tey ñu waxaat ci leneen loo xamante ne si nag day jëm ci nga xamante ne si moom la ñu tuddee député du peuple di ki nga xamante ne si kon moo di Guy Marius Sagna foofee nga xamante ne si moo di ca Bargny nag dem na fa ànd ak ñoom li nga xamante ne si moo di seen marche ba doon def ginnaaw bi nga xamante ne si nag ñoom li ñu bëgg daal moo di centrale bu charbon ba daal li ñu bëgg kon ñu jëlee ko fa nga xamante ne si fa la nekk nag ndax nee na li leen di jural ci loraange nag dafa bari lool ba tax na daal ñoom daal génn nañ wàcc ci mbedd yi nag di kaas li nga xamante ne si moo di seen àq ak seen yelleef waaye jooytu ko tamit ba li nga xamante ne moo di président bi wala jëwriñu maanaam yi di Ousmane Sonko nag dégg leen ngir nag li nga xam ne moo di centrale bu charbon boobee daal ñu mën koo jëlee foofee nga xamante ne si moo di ca Bargny xool foo xamante ne si nag des na ko fa mën a defaat ñoom daal lii seen bëgg-bëgg daal loolee la ba tax na nag kii nga xamante ne si kon moo di Guy Marius Sagna wala Mohamed Sagna moom nag demoon fa ngir xeexale jàppale leen ci seen xeex boobu nga xamante ne si nag des nañ ko fa doon def nag ndax kat moom nee na daal li nga xamante ne si daal moo di warugaram moo di nag rôle bi ñu ko jox te mooy député bi nga xamante ne si kon moo di député du peuple bi nga xam ne moo lañ ko wooy daal dafa bëgg nag muy continuer di dox ndax nag lépp loo xamante ni sénégalais bëgg na ko nag ci réew mi ak ci bitim réew nag
mu man cee doxal comme ni ko Sénégal yi bëggee nag. loolu mooy mbir moo xamante ne si daal mi ngi koy doxalee ci li nga xamante ne si kon moo di liggéeyam boobee moom it di Mohamed Sagna. nee na daal kon daal dana joytu ba ki nga xamante ne si moo di président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag dégg ko waa ki nga xamante ne si kon daal moo di jëwriñu ilimaanam yi di Ousmane Sonko nag ci lépp loo xamante ne si daal jàpp na ne daal bu ko waxee daal gis nañ ko mën a fajal saafara yooyu daal dina ko wax nag loolu nag mu dala ci xelu ñi nga xamante ne si kon moo di waa Bargny ginnaaw bi nga xamante ne si kon dem na fa jàppale leen ci seen doxub ñaxtu googee nga xamante ne si nekkee woon nañ ko ci réew mi nag ginnaaw bi ñu bëggee nag li nga xamante ne si kon moo di centrale bu charbon boobu de kon ñu génne ko foofee nga xamante ne si moo di ca Bargny ndax loraay ngi leen di jural dafa bari lool foofee ca dëkk ba. ba tey ñu waxaat ci leneen jëm ci ñi nga xamante ne si ñoo di mairie yi nekk fii ci réewum Sénégal ñoom nag bu ñu sàgganul nag képp koo xamante ne si bëgg na extrait wala kayit di juddu wala kayit boo xamante ne si maire moo koy joxe boo sàgganul nag dana am loo xamante ne si kon moo di ay rëq-rëq yu ci am ndax kat nag ñoom dañoo bank seen i loxo daal jëm ci li nga xamante ne si kon moo di seen liggéey yooyee ndax kat ni nañu li nga xamante ne si moo di seen liggéey daal dañ ko ginnaaweel dañ ko wan ginnaaw loolu tax nag ñoom nag li ñu bëgg daal moo di kon grève boo xamante ne si day tàmbali tey jii ci altine ji jëm fa nga xamante ne si kon moo di aljuma ji nga xamante ne si moo lañu dëgmal li ñu fa bëgg nag moo di kon daal ki nga xamante ne si moo di président de la république nag toog ak ñoom waxtaan ak ñoom nag jëm ci seen liggéey boobee wala buñ ko mënta amit li nga xamante ne si kon moo di ilimaan jëwriñ ñi di Ousmane Sonko nag recevoir leen ci li nga xamante ne si kon moo di seen liggéey boobee ndax kat am na yoo xamante ne si kon war nañ ko waxtaanee ndax kat seen liggéey bi kon bëri na ay rëq-rëq yu métti yoo xamante ne si am na fi ak yoo xamante ne di gàllankoor loolee daal la ñu bëgg nag lépp loo xamante ne si kon daal mën nañ ko waxtaan nag ki nga xamante ne si moo di njiital réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence nag des na ko wax ak moom ngir nag mu jàppale leen ci seen liggéey boobee nga xamante ne si ci lañu nekk daal duñ ci suturluwu nag di ak jafe-jafe yi nga xamante ne si ñoo ngi koy dund nag loolu rek lañ bëgg ñu teg ko ci table ji nag ñëpp nag xam li nga xamante ne si nag moo di seen jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund seen liggéey boobee moo tax nag ñu bank seen loxo nag tàmbalee ko tey jii ci aljuma ji mu jëm fi nga xamante ne si kon moo di tey jii ci altine ji kon mu jëm foofu fi nga xamante ne si kon moo di ci aljuma ja nee nañu daal nag biir boobu yëpp nag kenn du tijji ab place nag di ci liggéey wala ab bureau ndax nag li nga xamante ne si mooy seen càkku def googee daal fii saafarawul daal wala ñu toog waxtaan ba seen xel daal du ñu demaat ci li nga xamante ne si moo di warabu liggéeyukaay yooyee ñoom ñi nga xamante ne si kon ñoo di maire yi nag mu mel ne kon daal gànk nañ foo xamante ne si dëgër na këcc ci nag ci seen liggéey yooyu nga xamante ne si kon ñu ngi koy def nag ci réewum Sénégal ngir bëgg ki nga xamante ne si daal moo di président de la république nag recevoir leen wala ki nga xamante ne si kon moo di premier ministre bi kon recevoir leen daal ngir ñu mën a am ay càkkuteef yoo xamante ne si danañ leen ko amal nag ngir ñu mën a saafara seen coono yooyu nga xamante ne si kon ñoo ngi koy dund ñoom ñi nga xamante ne si kon ñooy di maire yi ba tey li nga xamante ne si kon daal danañ ko wax nag di rapport yi nga xamante ne si kon ñu ngi jàpp ñi nga xamante ne si ñoo nekkoon ci di lubal li nga xam mooy réew mi nag mu nekkoon jàpp nañ ci kon lu toll ci juróom benn maire loolee nag ki nga xamante ne si kon daal moo ko fa xëy fasal ñu teg ko ci table ji nag di ki nga xamante ne moo di procureur bi fi nekkoon di ki nga xamante moo di Bassirou Gueye moom nag moo génne li nga xamante ne si kon moo di loolee daal te nee nag ñëpp nag des na leen topp nag ci li nga xamante ne si kon moo di loolee nag ci li nga xamante ne si kon daal moo di luubal gi ñu leen di toppee ba tey li nga xamante ne si kon daal moo di juróom benn yooyu daal bokk na ca ki nga xamante ne si kon moo nekkoon maire bu Ndindi gi nga xamante ne si nag mi ngi nekk ci région bu Diourbel ak yeneen ak ñeneen ñoo xamante ne si kon daal des na leen topp nag ci li nga xamante ne si moo di rapport boobee kon yéen ñi nga xamante ne si yéen ñu topp suñu site bi di Rewmi Média ñu leen koy faral di waxee bu ne fàtte partager te j'aime te abonné dana yokk doole page bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot